أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخدمه ذوي الرضوان والتمكين bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki talib yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmaande suñu borom ak njëgalam barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom dolli koo sàmm dolli koo aar te may ko kàttan ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut daan na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét bi barakat Cheikhul Khadim di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek mu jëm ci ay taxawaay yoo xamante ni mag ñi doon nañ ko taxaw démb ak bërki démb ngir mottali yéene yi Sëriñ Tuubaa ji yéene joo xamante ni moom la yéene woon ci lislaam ji lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu yéeni jooj yi mu amoon ci yeesal njaboot gi mu fi bàyyi waxtu ci nekk ñu di ko méngale ak jamono te du génn sunna mu bokk ci taxawaay yooyu yi naal wu mag wi nga xamante ni moo nekk Tuuba di jumaa ji di symbole bu gën a rëy ci luy màndargal diine lislaam di ndamal Sëñ Tuubaa itam di ndamal Sénégal di ndamal Afrique ki nga xamante ni moom la yàlla dogal mu mag ci njabootam jëkk ko wuutu gannaawam moom la tege woon ci kaw aw loosam mu ànd ko ak njaboot gi ñim ko seqaloon di nasaraan si nga xamante ni ñoo colonisé woon réew mi ñoo amlante woon ak sëriñ bi ñooñi la seqaloon liggéey yi nga xamante ni ci jamonoom moom la doon taxaw mu bokk ci yoonu saxaar gi ginnaaw boo xamante ni sëriñ bi tàmbali na jumaa ji ci ak nekkam muy joxe na ndigal li mu jóge ci gimiñam muy ak bëggam ci dam sasin jox ko boroom Daarul Muxti mi nga xamante ni bi fi sëriñ bi nekk mooy jëwriñam ci lépp loo xamante ni lu muy def lu la mu ànd ko ak njaboot gi ñu tàmbali liggéey boobee ci 20 fan ak juróom ci weeru safar ci Touba daanaka dëppoo rek ak 1925 wala 26 mu mel ni liggéey boobee taxut mu yàgg lool ndax ci tabaski woo rek la liggéey ba arrêté ginnaaw nag boo xamante ni sëriñ bi jaare la na ko foo xamante ni foofu la waroon a jaar muy demande autorisation boo xam ne sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind sëriñ bi signé ca dajale ab xaalis ubbi ak compte ci banque BAO loolu itam di lu santaane woon lu mënta ñàkk ngir liggéey boobu mën a am ca la sëriñ bi joxe woon digalul laaj 27 te waxoon ni képp ku aju ci moom na ko joxe ku ko mënut ka yor sa kilifteef na la ko joxel ca lañ dajale woon 5 millions yoo xamante ne nii ca lañ tàmbali woon liggéey boobu yi jumaa ju jëkk ji ñu ngi ko xiblaaloon ci barabu jullikaay bi jëm ca barabu sëñ Isaa Jenn ba foofu lañ ko xiblaaloon waaye fukki weer rek lañ ci liggéey am ay jafe-jafe diggante tëllëri yi nga xam ne mooy administrateur civil cercle Thiès te retraité ak Alter Bérard yi nga xamante ni trésor bu Mbàkke la doon liggéey ñoom ñoo doon chef de chantier yi ñoom lañ signaloon convention yi ngir ñu mën ko liggéey ginnaaw jafe-jafe yooyu nag ak yeneen jafe-jafe ci biir ñu suspendre autorisation bi nga xamante ni moom lañ joxoon sëriñ bi ci le 4 avril 1927
biñ demee ba ci le 19 juillet ci la sëriñ bi dem. kon loolu ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni gàllankooroon na liggéey bi ba tax mu taxaw waaye bokkoon na ci ay dénkaane yi sëriñ bi ak njaboot gi muy jumaa ji ci loo xamante ni mënta ñàkk am te waxoon na Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko sama loxo damm na ci sa loxo damm. waxoon na ko itam ni ko defal naa la sam xel muy sa ndigal lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am nga ci ndigal lu weesu tey bu ci waxateeg man ca la ko waxe woon itam ni ko isa ay xasat ko xuróobul ayda fa nabih la amiran su ma nam amir nag ab général la boo xamante ne ni dafa jàmbare woon lool ba ab buuram di ko tagg ni boo tëddee ba guddi say noonu yee la neel pëkk amir ba mu dégg bur yu ba nga dem tëri te xam ne la ca war amir dana ko def sëriñ bi nag di ko yowee sama ma amir moo tax ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi ñibbisi na ci barab bu tedd bi di Touba sëñ Moussa yitteem jëpp mooy naal wi nga xamante ne ni moom la sëriñ bi naaloon te dénk ko nu muy def ba mu am te bokk yi jamono jooju taxut mu yomb lool ndax yu bare bari benn mooy sëriñ bi dem na te mag ñi xam nañ coono bi ñu daj ci jumaay njaareem bi mu fi nekk mu door a pare te jumaa ji mu bëgg ci Touba su paree jumaay njaareem waañ lay doon ci moom kon moo koy gën a rëy gën ko rafet ñu te war koo def nag ci suuf soo xamante ni nii moomaguñ ko ci zahir mooy li nga xamante moom la doxalinu àdduna laaj suuf si jaaraleeguñ ko fa loolu itam bokkoon ci yitte yi nga xamante ni nii sëñ Moussa daf ko fabuwaale mu bokk ci itam ci ay gàllankoor yu ko tubaab yi tegal mooy matériel bi mu jàpp ni mooy liggéey jumaa ji seeni oto attanu ko te yoonu saxaar yu agsiwut Tuuba te bopp mënu koo yanu kon yoonu saxaar du mën a ñàkk waaye yooyu yëpp ay gàllankoor la rek yoo xamante ne ni ba mu demee ba ci biir xam na ni yooyu yëpp mënoon naa ñàkk te du tey jumaa ji am waaye tubaab yi njariñ gu leen Cheikh Mouhamadul Moustapha amal ndax sëriñ bi waxoon na ko tubaab xaalis mooy xaalis rek mooy la ñuy jaamu boo ko xasee am foo leen bëgg a jaarale mën nga leen faa jaarale moo tax sëñ Moussa daan wax ni doomu aadama yëpp mënees na leen a sol ci menn mbedd waaye mbeddum teraanga lay doon mbeddum teraanga rek ci nga mën a jiital ñëpp teraanga jooju nag la doon seqalante ak ñoom ba bañ giñ daan bañ ak pexe yiñ daan lal ak yooyu yëpp dem nañ ba amatuñ pexe ba sës xam ni ñoom ñooy jéem a gëstu luy ak bëggam ginnaaw buñ àggee foofu ak moom nag ak xam yitteem ci jumaa ji xam yitteem itam ci titre foncier barab bi xam yitteem itam ci yoonu saxaar gi lan ni léegi nañ ko may ba pare xañ ko nañ ko may jumaa ba pare xañ ko jumaa ñu nuñ koy may jumaa mu ni dañ koy defal autorisation parce que it la rek nga xam ni suñ diggante ak moom du yàqu ñu ni nuñ ko koy xañe ñu ni dañ koy teg ay conditions yoo xamante ni du ko man su ko defee moom mooy retiré wu te suñ diggante ak moom du yàqu ca la ko tubaab yi waxee nag ni ko léegi moom d'accord nañ ci defaat ko autorisation bi mooy yeesalaat ko waaye nag faw mu am yoonu saxaar ndax matériel bi nga xamante ni moo war a liggéey jumaa ji moom bopp mënu ko yanu te seeni oto attanu ko te yoonu saxaar gi ak siwut Tuuba Cheikh Mouhamadou Moussa daal di wax nag ni léegi kon yitteem jëpp mooy yoonu saxaar léegi teg na liggéey jumaa ji ci suuf waaye teewul nag mi ngi ci wàccaay ngir bu yoonu saxaar gi àggee rek mu mën koo song ci septembre 1928 it la tàmbali lijjanti bàyyi Tuuba ngir suuf si mën a lew dëgg la suuf si sëñ Tuuba ko moom ca moomuk azal moom la ko suñ borom jox allahuma innaka xutta simaami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imaani wal islaami wal ihsaan fa banaytuha fiha daarayni wa sammaytuha daaru salaamin wa Tuuba kon sëñ beeku moom waaye ci doxalinu àdduna nag ci wàllu administration moom faaw ñu jaarale ko fi ndax mooy tax bu ëllëgee ku mën a yilif itam doo fi amub sañ-sañ soo soxlaa aw yoon da ngay teggi ak moom waaye doo ko jaarale ci patrimoine yoo xamante ni njaboot gi ñoo ko moom ndax loolu lañ conseillé Sëñ Moussa ni ko bu fekkente ni nii suuf si lewaloo ko
soo fi defee jumaa it bu ëllëgee buñ leen neexee mën nañ faa jaarale aw yoon ni la dañ koy toj te bu boobaa dañ lay dédommager rek moo taxoon mu jiital ko ba ci le 11 août 1930